mbokki internet yi nga xam ni yéenay seetaan NG TV ñi ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche bi ndax vidéo bu ndugal ngeen mën koo gaaw jot ki nga xam ni moo di maître Bamba Cissé moom avocat bu Ousmane Sonko bi moom nag mooy indi ay témoignage ci client bi nga xam ni moo di Ousmane Sonko di njiital Pastef muy xam leen daal Ousmane Sonko bi nu ko rajee fële ca foofu nga xamante ni nekkoon na fa daf ko fekk fi nga xamante ni moo di tribunal xamal ko ni daal moom jamono ji dañ ko raje ginnaaw bi loolu nag moom mii di maître Bamba Cissé daf ko laaj ni ko mbaa yor nga foofu xaalis Ousmane Sonko li mu ko tontu mooy yor naa sama compte 85 000 francs 85 000 francs daal moo nekk sama compte loolu la ko Ousmane Sonko xamal moom mii di maître Bamba Cissé mu yëkkati xaalis di ko jox Ousmane Sonko nangu koo jël waaw ginnaaw boobu nag lépp daal muy xam leen daal Ousmane Sonko ñi koy xeex wallaay dañoo xamul dañ koo xamul rek waaye bu ñu ko xamoon dëgg-dëgg duñ ko xeex président Macky Sall nag xamul sax dëgg-dëgg kan mooy Ousmane Sonko bis bu ko xamoon lii mu nga xam ne mi ngi nekk di ko teg nii kon amaana du ko teg waaw ndax balañ ci doon xam dara sax mu Ousmane Sonko mi mu nekk président ndax moom Ousmane Sonko xaalewul pouvoir ak ñàkk a nekk ci li nga xamante ni moo di pouvoir Ousmane Sonko révolution la waaw bis buñ ko faloon dina am li nga xamante ni moo di changement bu baax a baax ñu koy xeex ñu bari dañ ko umpule loolu moo waral ñu di ko xeex ak di wane mbañeel gun am ci moom njiital Pastef waaye buñ ko xamoon duñ ko xeex nit ku gëm yàlla la muy kàddu yi témoignage yi nga xamante ni maître Bamba Cissé yëkkati na ko jëmale ko ci client bi di Ousmane Sonko.